jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi amati nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen ñoo ngi fii ci Ndindy kër Serigne Falilou Mbacké fas yéene dox jëm jumaa ja lan la ñuy def karawaan sant Serigne Falilou bu weer wu teroo muy weeru Kazu Rajab di weer wu tedd na ko woykat ba waxee woon Kazu Rajabin akramani min baadi ma afrahani hululuha yaxshimuni min al adha wa taabi ñu àndandoo fas yéene dox jëm kër Serigne Falilou Mbacké gi nekk ca jumaa ja muy 5e édition soxna Ndeye Mbacké Fata ak sëti Serigne Falilou initié ko di ko def at mu jot da ngeen ni topp ñu ànd ak yéen wan leen li nga xam ne mooy xew ci bés bi incha allah. jóg leen taxaw ni sant Seyxi Falilou jóg leen taxaw ni sant Seyxi Falilou guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Falilou yaaro ci mboolem lawlu yow Falilou yaay Mustafa yaay Muntakal yaay waliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu yaa juboog li laay am nga ngeen li yàlla hubbu laay fam nga ngeen li Bamba hamdulaay saretu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan sëriñ Moodu bu sa jeng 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 bay baa def xalifa di Alaaji moom xarnu bee Tuuba tabax jumaa ji Alaaji Fallu lay mooy xalifa moo bi yoonu Makka ñu leen néew fa moo bi yoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na ay million sappeena moo bi yoonu Makka ak Madina Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu del siyaare Amadul Makkiyu siyaare waa Baqiya xabru Tayiba siyaare kër njool Makka xam nga barba Seex Fallu añ na fa Makka sànni jamra fon doj wa dem Arafat delum la dem na Safaa dem na sama dalli fa taxaw makaama dem na langale fa Seex Fallu julli jumaa ja naan ca biir Zamzam caaya waa Makka yaa bari ndam yaa am jaloore ak ndam ma jiital mu ne su la ngañati yaa di suukar maamam sa bali jël na ndam la bambani Fallu laayi Fallu Yàlla Alaaji Mbàkke bu soy ni jaayam bamba di baayam Fallu di jaaram yaa jara way yaa jara joxi daaya yaa jara jaamum yaa borom yi la kon bismillah teema jóg way bi ngeen jilin seewey ñoo ma jëmalul boppam
la ji may Mamour Jaara yéen jaay Bamba yéen moo pëg pay jëf moo waral moom Bamba Abdul la muy jëf yéen waral kër ak buuram yéen la muy jëf yéen waral kër ak dooram moo tax Abdul war nay jëf te boole koog yéene loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene muy doo jëkk ak karaam soo kaay leenam koo feela daanaane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan baa aras di waxtaani naan ko koo feela moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kiimaan mu rank ngëneel ndaw ngoolaal mu deewal saamaan muy wool ay jabar ak naa jooju doon dema waar saa ko doon demal banu fi soxna Saade Faar soxna Jaara yom nga ndam te yaa gore maam soxna ba sunu maam ji yo borom ngeñe ji te fii ñun jafe na cib jaam ma sala dox di waxtaani soxna Jaara ma sala dox di waxtaani ma sa jóg di seetaan ma sa wax ba ñeetaani ma sa waxal saytaani ma sa dox caag raw sax day leen ko jig maasam ci la baa di waxtaanam loolu moo di ban xaasam soxna Jaara moo ba mi géej mbambulaan mën a wal dégg soo fi kenn ku mar mbaa si jant day bañ a wal waaye wal mi dem na fu ne ngeen di ceeba day gëndale ñenn wal ñu gànt du tee fépp lay dalale ku yebu tex ku yebu bañ bàq baa ngi kenn teewul ñi gëm dañuy tex ndax ngeen di ceeba faw mu wal jéggi ngeen wolof new day tàkk bàyyi kuréel Bamba moo di ceeba yi sax daay di tàkk bàyyi kuréel dogan ceeba daay di sax bay jëfal di bàyyi kuréel doon te mooy ñuy ñax daay di tàkk def ko kuréel ñax di doon càll ba sax daay di tàkk def ko kuréel amoon ba ci xol doo tax ne maa di kuréel xam na mu doon kon mu yuux naa wererer waaye xam-xam ni jafe na ndax wala bëtam dafa jër soxna Jaara nii war naa tax jigéen dafa xaadam man ki nangu woon xaadam te si gël kër maaram soxna Jaara nii war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du ko ak xel jigéen mu di yaaram soxna Jaara nii war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox jigéen mu di yaaram soxna Jaara nii li mu am sax jigéen mënu koo jëf waaye nangu ak yéene daana dellu pay kuy jëf keek ba mu seeloon Maamoor ba fanaa ne caat tawte moo di sàkkati weñ yi war na kànkaar saate purux yam defal Maamoor moo waral tabax jiital ak ba sam bu ñuy tooyal kaa ba daanga Tuuba yam defal Maamoor moo waral tabax jiital ak ba sam bu ñuy tooyal kaa ba daanga Tuuba tey njàppam laa waral njàngaay leeg bu jëriñ yi feeñoo foofu soxlaal wata muy daw ku nekk ngay teeral ruy bu mu daa jox Maamoor moo waral kabe suukar koog ya moo di sun kaas yi ndax mu daa mu puutar njalla mu daa jox Maamoor moo waral mu rii sow koy di sootuloo baabal soxna Jaara moo jar bew pal bu ciyeen loo baabal ñeenu fa ab liitar boole suukar ak meew noonu soxna saa yoram si liitar wal ga mu daawal moo tax daara yëpp naa kunkaŋ boole kunkaŋ ak kàndaŋ bu njëlee ñu naa biñ bañ walam gaa waral mboolem daara yéeru juxi soxna Jaara muy caravane bi nga xam ne dañuy dox di sant Serigne Fallilou Mbacké booba léegi gars yi ñu wane seen mbégte di ko fësal sëñ Galas ziar na sëñ bi Mbacké Balla maa ngi lay waa kay jërëjëf nan nga gisee bés bi tey sant alhamdulilah ndax Serigne Fall jarul lépp lii bu ñuy sañoon Touba gépp dañuy génn ngir defal ko lii ci def nag du caagari ñu ñoo commencé waaye waa daayira Sam nga xam ne Cheikh Amadou Mourtala Fall moo ko jiite woon ay magam yoroon ko ba mu ñëw ci moom ñoo ko daan def Cheikh Amadou Moustapha Fall mënu ko daan digal ñu koy def ba comme ni ñu ko defee nii. kan moo am initiative bu initier lu mel noonu ginnaaw mag soxna Ndeye Fata monsieur Abdou Fata ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. ren mooy ñetteelu édition ngeen 5e édition ren jii mooy 5e édition waaw dox bi fan lay tàmbale jëm fan ke Serigne Fall jumaa gi ci Ndindi ba ci jumaa ji loolu nag dañ koy barkeloo ci ba Cheikh Amadou Fadal li sañ dëkk ba mu ko waxee Serigne Touba nag buñu àggee dee fa jóge si di julli si jumaa ji ñun ci loolu la ñuy barkeloo nii moo tax ñuy wax macha allah moo tax ñuy jugee kër Serigne Fallilou Rajab macha allah baax ñu ngi delloo ziar bu baax naka nga gisee bés bi tey
waaw sant rek sant Sëñ Fall bu baax a baax a baax. macha allah sant Sëñ Fall bu baax a baax. dugg nañ ci rajab tey di première fanu rajab en tant que bokk ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal noppi doon murit gis taxawaay bi nga xam ne moom la murit yi amee tey nan nga ko dundee. waaw sant rek ak di dollee ko suñu bëgg ak suñu yaakaar ci Sëñ Fall saa su ne day dollee ko waaye bu weer rajab ñëwee day gën a dollee ko bu baax a baax ñu gën a sagu bu baax ci Sëñ Fall nga xam liggéeyam bu barkeel bi nga xam ne nekkul ni murid yeeg la ko defal waaye jullit yëpp ay gis seen bopp Sëñ Fall mooy li ñu naan Sëñ Fall mooy Sénégal daal saa su ne dañ koy yëg waaye rawat na bu weer rajab ñëwee ñuy ñaan ñu yàgg koo fekke daal. kon daal jamono ji mbégte mi dugg na. waaw dugg na saa su ne day dugg waaye bu rajab ñëwee day gën a dugg daal ñu ngi ñaanal Sëñ Abul Baraka mu yàgg loolu te mboolem njaboot gi yëpp Sëñ Fall rek. jamono ji may wax ak yow ñu ngi ci bis bi ni mu demee nan nga yëg en tant que murid waaye en tant que bokk ci kër Cheikh Mamadou Fall. li ma yëg en tant que maa xam ne Sëñ Fall fay rek nga xam ne tey jii ku gis lii ak nit ñi ni ñu doxee nga xam ne lépp Sëñ Fall loo ko waral waaye lépp Sëñ Fall loo ko mën a am itam ndax ñu bàyyi Sëñ Fall yoon bi ñu jógee Ndindi jëm Touba muy la ko Sëñ Touba waxoon ni ko mu ñëw Ndindi sanc si fa ñun tey dañoo mel ni dañuy jóge Ndindi dem Touba di sant la Serigne Fall Sëñ Touba loolu rek loolu. bés bi sur le plan d'organisation nan ngeen ko waajee ba mën a réussir nii. lépp moom la rek lépp moom la ndax xam nga mbooloo mu bari mel ni kenn mënu leen a sécuriser waaye li ci ëpp solo mooy li ci am solo mooy dañoo xam ñun ñëpp Sëñ Fall ñu yëngal rek li Sëñ Fall rek ko moom kese ko man bu ma jooy la. macha allah kon daal mbégte mi dugg na. jërëjëf soxna Ndeye Mbacke Fata. Fallu lañu bëgg ñun Fallu lañu bëgg Fallu lañu bëgg Fallu lañu bëgg daa mel ne maa ngi la gis ci caravane bi ñuy dox di sant Sëñ Fallu nga ànd ak tout tànk bi. ak soxna si waaw noonu la demee waaw xanaa bëgg Sëñ Fallu rek ak mel ci moom noo xamante ni maam Sëñ Fallu moom ku nekk defal na la loo xamante ni sa diggante ak moom rek la yem doo ko nettali mu def waaw moo tax. lan moo waral nga fa tout tànk bi ànd ak moom ci caravane bi te mënu ko bàyyi ci kër gi. waaw lii dama ko mënut a bàyyi ci kër gi ndax su ma ko bàyyi ci kër gi dina yàq sama caravane moo tax ma yéen ko indaale waaw looloo tax te bëgg moo dara lu yàq caravane moo tax ma yéen ko boot ko nii indaale ak moom nga ñëw gunge monsieur ànd ak moom ci caravane bi. waaw bëri na mënuñu koo wax bëri na macha allah mënuñu ko wax. macha allah di ko santaat rek dañ koy sant ndax lépp moom la. waaw di ñaan liñ nam ci liggéeyal ko. Sëñ Fallu dooleel ñu eggale ko ci barke Sëñ Tuubaa. macha allah rek la ñuy ñaan. ñu monsieur Dalla. waaw te it bu jaroon nit ñu dem ba waaw fu mu laaj rek ñu yegg barke Sëñ Fallu. bés bi tey. alhamdulilah sant yàlla rek gannaaw ñun suñu mbég mépp ci bis bi la tàmbalee muy gan ak jamono Cheikh Mamadou Fadal ak sant yàlla rek moo tax amuñu sago ñun dañoo rakkaaju waaw sant yàlla rek murid yi Sëñ Fallu leen jaral lépp waaw ndax jëmm la joo xam ne képp ku jariñu Sëñ Tuubaa war nga koo sant ndax moo wane nan la ab taalibe di jariñoo ci sëriñam loolu boo déggee ma xam mooy doom ji njëkk a jébbalu jaay ak juróom jënd ko taalibe kon Sëñ Fallu raw na rawaale mboole murid yëpp waaw du waa këram rek de mboole murid yëpp waaw moo tax sant yàlla rek ku baax Fall jaay Alaaji Baara Mbàkke saana diina yaab siyaare Amadul Makkiyu dellu siyaare Amadul Makkiyu siyaare waa Baqiya xabru Tayiba siyaare kër njool Makka xam nga barba Seex Fallu añ na fa Makka sànni jamra fon doj wa dem Arafa dellu umra dem na Safaa dem na sama dalli fa taxaw makaama dem na langale fa Seex Fallu julli jumaa ja naan ca biir Zamzam kaaya waa Makka yaa bari ndam yaa am jaloore ak ndam a tiital mu ne sula ngañati yaa di suukar maa moom sa bari jël na ndam la Bamba ni Fallu laayi Fallum Yàlla ala ci Mbàkke bu soy ni jaayam
Bamba di baayam Falilu di jaaram yaa jara way yaa jara joxi daaya yaa jara jaamu yaa borom yi la kon bismillah yi tee maa jóg way bindan jilin seewey ñoo ma jëmmalul boppam soxna jaara soxna jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wale foofu ndaw soxna jaara bu jigéen kon mi neefi tey duñu beew waayi nga te waayi nga te foo nga yàlla ma fi des yàllal yow yàlla jox barke soxna jaara bu defan sukk ak cuune duñu wan ki ñuulu dale da xëju tim nen soxna jaara la ñuulu mas la julli te jàppul mas la julli te wildul wala kay sangam tuubal daldi wër këram buubal nuy jaayi dëkkandoom nu ji nekk jigéenam soxna te jaayi mbokkam saalam so maaram walaalal sëñ jaabaan sëñ jaabaan rekki ban may jaamam jaam say la jaam baatil bambal kami xaadam cog ngeego la jébbal kaalan ko dem rootil donga yi xayu toolam soxna jaara moo sellal donga yamu daa rootal seen jeneer ba moo niital sawru faal moo jëfal ba muy leeral moo tax dëndam yaa nguy jib yépp naa jëf jël bamba mooy néeg ba Cheikh Ibrahima di lamp bay leeral ab la jéemay Maamoor Jaara ab la jéemay Maamoor Jaara yéena jaayi Bamba yéena moo pëg bay jëf moo waral moom Bamba ab di la muy jëf yéene waral kër ak buuram yépp di la muy jëf yéene waral kër ak dooram moo tax ab di war nay jëf te boole koog yéene loola mooy ngir ma dee leen jëf te boole koog yéene muy doo jëkk a karaam si soot kaay leenam koo feela daanaane moo taxoon musul leenam bu guddee mu dem diiwaan baa aras di waxtaani naan sa koo feeg leere moo taxoon musul leenam lee yónneen bi ñëw di ko rekku mu mel ni kiimaan mu ran këy ngëneel ndaw ngoolaan mu deela saamaan muy wool ay jabar ak naa jooju doon demal waar saak doon demal banu fi soxna saade waar soxna jaara yom nga ndam te yaa gore maam soxna ba Cheikh Mamadou Bara sël sëñ Fallu rek sël Cheikh Mamadou Bara borom nit ñi borom saam borom doo yebal bàyyi sëñ Bara bàyyi sëñ Bass sëñ bi bada doo tax ne maa di kuréel xam la mu doon kon mu yuux naa wererer waaye xam-xam yi jafe na ndax wala bëtam dafa jër soxna Jaara nii war naa tax jigéen dafa xaadam man ki nangu woon xaadam te si gëllu car maaram soxna Jaara nii war naa tax jigéen nangu sëriñam boole cem du ko ak xel jigéen mu di yaaram soo Jaara nii war naa tax jigéen sanal góoram yekk say takkaay di ko jox jigéen mu di yaaram sama jaaram yi li mu am sax jigéen mënu koo jëf waaye nangu ak yéene daana dellu pay kuy jëf keer ba mu teeloon Maamoor ba fanaane caat tawte moo sàkkati weñ yi war na tànkaar saate purux yam defal Maamoor moo waral tabax jiital ak ba tam bu ñuy tooyal kaa ba daa nga Tuuba
yam defal Maamoor moo wal te ba jiital ak besam bi ñuy tooyal kaaba gaa nga Tuuba tey njàppam laa njàngay leeg bu sëriñ yi xeeñoo foofu soxlaal wa tamuy daw ku nekk ngay teeral ruy bu mu daa jox Maamoor moo waral kabe suukar koor ya moo di sun kaasi ndax mu daa mu puutar njalla mu daa jox Maamoor moo waral mu rii sow koy sootuloo baabal soxna Jaara moo jar bew pal bu ci yeen loo baabal ñeenu fa ab liitar boole suukar ak meew noonu soxna saa yorab si liitar wal ga mu daawal moo tax daal yëpp naa kunkan boole kunkan ak kandang bu njëlee ñu naa biñ bañ waram gaawalal mboolem daal yeeru joxul joxi soxna Jaara moo mën a wal ñëpp a ngi luxi waawaa jéggi daaroo ngi fal yu luxi soxna Jaara moo amu xew ñëpp a ngi fan naa fa naxi soxna Jaara soxna yaa ngi monjana ñax na ñaxi bu sa baali moo aye tey ñëpp a ngi jamaxi keroom daa daw moo tax su saxaar gi naa rëg rëg boo soxla ñu jox paasam boo di jéem naa ding dang ba ci njaay sa gëcc na joolooli génne leen paase waaju bëgg li mu gaal jaangi lu def la paasam ba ci njaay sa gëcc na joolooli génne leen paasi waaju bëgg dem gaal jaangi lu def la paasam bu sa baari bu soobee yàlla may were kaanam atraak bu soxlaa dem sama wàcc be kaanam yam defal Maamoor moo wal te ba jiital ak besam bi ñuy tooyal kaaba gaa nga Tuuba tey njàppam laa njàngay leeg bu sëriñ yi xeeñoo foofu soxlaal wa tamuy daw ku nekk ngay teeral ruy bu mu daa jox Maamoor moo waral kabe suukar koor ya moo di sun kaasi ndax mu daa mu puutar njalla mu daa jox Maamoor moo waral mu rii sow koy sootuloo baabal soxna Jaara moo jar bew pal bu ci yeen loo baabal ñeenu fa ab liitar boole suukar ak meew noonu soxna saa yorab si liitar wal ga mu daawal moo tax daal yëpp naa kunkan boole kunkan ak kandang bu njëlee ñu naa biñ bañ waram gaawalal mboolem daal yeeru joxul joxi soxna Jaara moo mën a wal ñëpp a ngi luxi waawaa jéggi daaroo ngi fal yu luxi soxna Jaara moo amu xew ñëpp a ngi fan naa fa naxi soxna Jaara soxna yaa ngi monjana ñax na ñaxi bu sa baali moo aye tey ñëpp a ngi jamaxi keroom daa daw moo tax su saxaar gi naa rëg rëg boo soxla ñu jox paasam boo di jéem naa ding dang ba ci njaay sa gëcc na joolooli génne leen paase waaju bëgg li mu gaal jaangi lu def la paasam ba ci njaay sa gëcc na joolooli génne leen paasi waaju bëgg dem gaal jaangi lu def la paasam bu sa baari bu soobee yàlla may were kaanam atraak bu soxlaa dem sama wàcc be kaanam yaa ngi teen jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ngeen ko waxee ca njëlbeen muy bés bi nga xam ne dañuy dox di sant Serigne Falilou Mbacké jugee Ndindi ñëw fi nga xam ne mooy kër Serigne Falilou gi ci jumaa ji egsi nañ fii nga xam ne mooy kër Serigne Falilou gi ci jumaa ji 5e édition bi maa ngi fekk Alaaji Baara Alaaji Baara noo dundee bés bi tey. maa ngi lay ziar Serigne Fallou di nuyu ñi seetaan di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon tey si marché bi xanaa rek ànd ak mbégte ak contentement bu baax a baax ndax lu mel nii tey bu ñu ko taxawalee ci dëkk bu sell bi di Touba ba pare ñu ko taxawal di ay sëti Serigne Fallou loolu dañuy sant yàlla bu baax a baax. Alaaji Baara sur le plan d'organisation nan nga gisee bés bi ak ni mu déroulé. waaw bis bi rek xam nga bis buñ koy waaj dañ koy organiser
ci noonu la ñuy dem ci préfecture daal koy ñaan autorisation mu joxe ñu ko ba pare ñu boole ànd ak police ak gendarmerie ak mboolem jumtukaay yoo xam ne jël nañ ko rek ngir teg ko ngir mën a fexe marche bi daal di jaar ci yoon loolu moo waral tey marche bi nga gis si mboolem ci biir marché bi gi gi Ndindi ñëw fi nga xam ne mooy buntu kër Serigne Fallilou nan nga gisee Pastef bi nga xam ne moom lañ bokk taalibe yi àndal waaye Pastef bi rek weesuwul lenn bëgg Sëñ Fallu gi nga xam ne askan bi am nañ ko ci Sëñ Fallu ndax Sëñ Fallu yaakaar naa tey ñiy dund ak ñi faatu ñëpp rek kenn ku nekk rek amal na la njëriñ ndax ñi nga xam ne sax dañoo nekk ci biir bàmmeel sax xam nañ kan mooy Cheikh Mamadou Fadal moom laa ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw suuf ci noonu lañuy profité da ñaanal Sëñ Abo Mbacke mu yàgg fi loolu tànn gër waaye ñaanal Cheikh Mountakha Mbacke mu yàgg fi loolu waaye it di sant soxna Ndeye Fata ndax tey lii bu amee yàlla ci loxoom la ko jaarale ndax tey ñëpp dajaloo jóge ni di dox di sant Serigne Fall yëg-yëg bi nga am en tant que talibé Serigne Fallilou bi nga gisee tey mbokk yi niñ génne yëg-yëg bi weesuwul xanaa sant Sëñ Fall rek gën a santaat Sëñ Fall bu baax a baax ndax ñun yaakaar naa kuy rëbb ku bëgg Sëñ Fallu bu ñu jiyee rek dañuy jox loolu moo war a yëg-yëg benn rek lañ am mooy xëy si gën di sant Sëñ Fallu yëg-yëg boobu rek mu nekk suñu xol maa ngi dégg booba léegi nga naan sant Serigne Fallu kan mooy Serigne Fallu moom nga xam ne moom la ñuy war a sant ak Sëñ Fallu moom kenn mënu koo xam waaw macha allah kenn mënu koo xam mooy lu kenn mënut a xam waaw mooy kenn mënut a xam macha allah bés bi daal Alaaji Baar jaar na yoon noonu ngeen ko gisee noonu la amee mbooloo mi foo takk bëri waay ba rek weesu na fa